man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Baramien TV yéen a wóolu baay allah ya allah. alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu alhamdulillah di leen ziyaara di jiital ci nuyu bi mbokk mi Seydi Oumar alhamdulillah Ndiaye ak télévision bi nga xam ne mooy Barhamiennes TV nekk nag gis-gis alhamdulillah beneen gis-gis ci wàllu faydu bi ñoom seen expression la macha allah alhamdulillah ñu ngi ndokkeel xalifa bi Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass ci voyage bi nga xam ne alhamdulillah bu bëri njëriñ la demoon nañ ko ak délégation bi mu àndaloon yëpp fële ci Nigéria di ñaanal mbokk yi nga xam ne aussi ñoo organisé woon loolu ci Baye alhamdulillah yàlla may ñu fekkee ko déwén yu bëri te njëriñ dafa jógee yëpp yàlla na ñeel Afrique yëpp ñeel diina l'islam yëpp bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fas yéene nag tey alhamdulillah ñëwaat ci li nga xam ne tàmbali woon nañ ko fan yële di waxtaan ci lan mooy diina l'islam ak li nga xam ne alhamdulillah mooy maqamaat wala maratib yi nga xam ne ñoo nekk ci biir diina di sant yàlla nag alhamdulillah bi mu ñu mayee ñu ñëw teewaat pour indil leen li nga xam ne mooy version wolof bi am na luñ ci jotoon a jàllale ci kàllaama nasaraan alhamdulillah tey nag dañu ñëw pour séddoog yéen lu néew li nga xam ne yàlla may nañu ko ci diina te lépp di jàngale Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu xam nga maqama diin Cheikh Ibrahim bind na ci nekk na loo xam ne taalibe yi yëpp teg nañ ci bët waaye nag nit suy wax ci barab yi ak yi nga xam ne dañuy tasaare kàllaam pour séddoog jaam yàlla yi moo tax te yàlla def ne jullit bi nay séddoo ci li ko yàlla may ci koom ak li ko yàlla may ci xam-xam cadre boobu rek alhamdulilah moo tax ñuy def lii xam nañ ne li ñuy wax ñëpp xam nañ ko macha allah waaye waxtu woo waxee rek donte benn nit moo ci jëriñu wax boobu am na njëriñ alhamdulilah diine l'islam mooy tekki jàmmoo ak ñëpp l'islam mooy tekki jàmmoo ak ñëpp moo tax jullit ñi alhamdulilah déggoo nañu ak ñëpp diine l'islam nag mooy diinay jàmm diine ju jógee ca yàlla tabaraka wa taala yàlla ne diina ne lay l'islam diine ca yàlla mooy diine l'islam mu wàccee ko ci kan muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag tegtalul ne yonent yi jiitu woon alayhim salaam ñoom ñëpp jullit lañ woon alquran andi na ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xaatimul anbiya wa imaamul mursalin nekk ki nga xam ne mooy xaatimu daayira boobu ba pare nekk seen njiit yàlla yónni ne téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti junne yi lanbiya téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti junne yooyu yëpp alhamdulilah dara taxul lu mooy xomat jaam yi jëmee leen ci yàlla alhamdulilah ci téeméer yooyu ak ñaar fukk ak ñeenti junne yooyu am na ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett yoo xam ne ay mursalina lañ leen tuddee ci mursalina yooyu am na ci juróom yoo xam ne ñu ngi leen tuddee ulil azmi mini rasuli ñi nga xam ne ñooy borom baat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw coiffé leen nekk ki nga xam ne alhamdulilah mooy seen njaatige nekk ki nga xam ne ci njëlbeen sirran moo daan tëbbu mboolem yonent yi yàlla wax na leen yonent bu nekk soo wàccee ci kaw suuf su yonent wàccee fekk la ci sa mission nooy def nga ne ma bàyyi suma mission ñëw bokk ci communauté am loolu li muy tegtal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njaatige yonent yi yëpp yàlla nag wax na yónni naa la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas yónni nañ la ba illa yawmi diin yónni nañ la nga daj barab yi ak jamono yi yëpp li tax ñu yónni la nag nekk lu muy yërmande ñeel xaalam bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin moo tax sax maay wax ne rahmaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jóg ba illa yawmi diin fekk yàlla ngi di yàlla rek te yàlla du fi jóg rahmaniyatu boobu nekk mbindeef taxaw nekk xalifa ñeel yàlla tabaraka wa taala waaye nekkal ko mazhar ci zaman bu nekk ak ci barab bu nekk ba loolu tax na fépp foo dégg fardaniyatu xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moom mooy fardu bi nga xam ne alhamdulilah mooy wuutu yàlla ci barab yi ak jamono yi alhamdulilah yonent boobu wàccee nañ ci moom diine l'islam Makka la juddoo
ba ni mu wootee masta génn Makka. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax na ne ci wàllu penku yonent bi sallallahu alayhi wasallam rombul Arafa, ci wàllu xarfu rombul dëkk bi ñuy wax Buxeera nga xam ne digganteem ak Jidda 20 kilomètres ak ñaar la. Gannaaw gi nag ànd na ak maamam alhamdulilah dem ci benn njëgg waaye soriwul ci Cham defe na alhamdulilah yonent boobu nag sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moom la ñu yàlla tànnal muy suñu yonent ni ko Cheikh Ibrahim waxee nekk yonent boo xam ne mooy sangi-sang yi. lépp lu yàlla bind moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax lépp lu yàlla bind ci lumière wala ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko borom bi subhanahu wa taala bindee mooy rek li mu wax ne bind naa la ngir man ma bind lépp ngir yow lii loo la meñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali. alhamdulilah ñu jox ko diina ji nag di diina l'islam nag nekk diina joo xam ne alhamdulilah dafa riche nekk diina joo xam ne dafa ëmb lu bëree bëri soo xoolee yonent yi passé yëpp liñ daan liggéey mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man nag baykat la dama koy firi ci olof su fekkee da nga bëgg a bay da ngay dem ruuj soo ruujee ba pare taal ko alhamdulilah su tawee da nga mën a ji kon yonent yi jàlloon yëpp toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon ruuj pour su yonent bi ñëwee alhamdulilah fekk yëpp mokk na yëpp alhamdulilah nooy na nga xam ne kalima bi nga xam ne di kalimatu tawhid boobu nga xam ne ñoom ñëpp moom lañ andi woon alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom moo koy tëj indi baat googu tëral baat bi alhamdulilah dëgëral ko samp ko woo nit ñi ci diina ji nga xam ne mooy diinay mucc mooy diinay jàmm di diina l'islam. yonent boobu nag ci fukki atam ak ñett Makka mu ngi nekk di woote mu ngi nekk di jëflante ak jaami yàlla yi waaye it mu nekk ci fitna yu rëy yoo xam ne alhamdulilah Quraysh doon nañ ko teg fitna yooyu du dara lu mooy li yëkkati maqama bi xam nga ñooñu yàlla fitna du dara ci ñoom lu mooy li nga xam ne moo leen di gën a dooleel moo leen di gën a yëkkati te it yàlla noonu lay sababee ay mbiram su fekkee dëgg ñëw na alhamdulilah da ngay gis ñu bëri jóg taxaw ne dëgg du fi am waaye fala budda dëgg mooy mujj wala axibatu lil muttaqin wala axibatu li taqwa ñaari laay yooyu yëpp ñëw nañ mujj ga ñi ragal yàlla ñoo ko moom wala mujj ga mooy ragal yàlla ci boppam nii la yonent nekkee Makka sallallahu alayhi wa sallam ba fukki at ak ñett nit ñi di tuub di dugg ci diina alhamdulilah ñu koy lor Abu Jahl ibnu Isam Abu Lahab mi nga xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay alhamdulilah ak seen gàngoor googu di def lépp luñ mën ci lor waaye terewul yàlla mi nga xam ne moom diina ndax diina nde lay l'islam incha allah taala dana ko tàllal ba fi nga xam ne moo soob yàlla te àddina du tukki mukk lu mooy diina l'islam daj àddina kap incha allah taala mu def fukki at ak ñett Makka yàlla digal ko mu gàddaay ñëw Médine bi mu ñëwee Médine def fa fukki at alhamdulilah tëral nation islamique yàlla alhamdulilah jël ko alhamdulilah ci jëmmam en tant que mbindeef ndax bakkan bu mos a dund rek di nga mos de kullu nafsin zaiqatul mawt mu delluwaat nag ci yeneen xaalam alhamdulilah waaye mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam excusez-moi du fi jóg ba ila yawmi din ndax mission boobu moo tax yàlla amal xaalam yi yëpp ndax yàlla wax na ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni amaluñ jinne yi ak nit ñi lu mooy ñu jaamu ma loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sufiyanke yi yëpp d'accord nañ ne du fi jóg ba illa yawmi din shakhsiyan ci jëmam ni ngeen ko xamee woon ci Makka ni ngeen ko xamee woon Médine di doomu Aminatu ak Abdallah yonent boobu dee na ndax mbindeef la woon waaye nag ca dëgg-dëgg maqamam du fi jóg ba illa yawmi din moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax loolu alquran moo ko wax wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas kon incha allah taala bët bu set yonent bi mu ngi fi waaye nag su fekkee alquran daf ñu jàngal ne ñu beneen yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa nabi baxda rasul sallallahu alayhi wasallam wax ñu ne laa kitab baxda alquran kon nag xam nañ ne beneen yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent boobu sallallahu alayhi wasallam li daje woon ci moom dafa rëy li daje woon ci moom dafa bëri dafa yaatu yonent boobu alhamdulilah nekk na ki nga xam ne bi dara xamagut moo fi nekkoon ak boromam alhamdulilah di ko wéetal comme li Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waxoon nabiyul qubayna al kawni wa hada rabbahu fasalat alayhi zat jiitu yàlla di amal kawnu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wéetal boromam ba jëmmi yàlla nag alhamdulilah moom it julli ci moom kon yonent boobu alhamdulilah nekkul koo xam ne day juddu barab rek dem barab dee ay mbiram jeex déedéet hadis sax wax na ne képp ku jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na diggante Makka ak Médine dee na dem na jeex na kooku soo moytuwul
du deexaale ngëm soo moytuwul ngëmam dana dem ndax war nga xam ne kat yonent bi moom mooy yërmande ci kaw suuf te yërmande googu du fi jóg ba illaa yawmi din alquran wax na mu ne fekk yéen a ngi def istixfaar fekk yéen a ngi jéggalu yàlla duñ leen bugal laaya bi ci topp ne fekk mu ngi ci seen biir duñ leen bugal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daayiman mu ngi ci suñ biir waaye nag comme beneen yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam et alhamdulilah loolu mooy tegtal ne moom mooy xaatimu lanbiya moom moo tëj branche boobu kon yonent dootul am te yonent bi wax na alquran wax na ne dañ la yónni ba àddina jeex kon ba léegi mu ngi fi li jullit bi war a laaj kañ comme yonent dootul am moom naka lay continuer di fi nekk ban forme la fi nekkee léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralal ñu ci hadis ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon kañ ndeke forme bi muy jëlaat gannaaw forme bi nga xam ne nabi la woon mooy forme wilayatu donc kon wali yi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yonent yi alors l'islam nag alhamdulilah dama jëloon parabole ne maanaam ba jël benn tegtal benn laaya boo xam ne xam nga la yàlla ci alquran dafay waxee ay laayaat yàlla ci alquran dafay indi ay lépp waaye lépp yooyu nag inna fi zalika la ayatin li ulil albab mooy ñi nga xam ne dañoo am xel ñoom ñoo xam li yàlla bëgg a wax parce que alquran bi ni nga ko déggee kat du noonu rek nga koy consommer alors da ngay dem ci ki nga xam ne yàlla may na ko fahaam yàlla may na ko dégg-dégg fahmu boobu ci la lay leeralee dëgg-dëgg lan moo tëju ci biir laaya bi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne bépp laaya boo gis ci alquran am na juróom-ñaar fukk juróom-ñaar téeméer waaye sax soo demee ba mën a natt xam ne jëmmi yàlla amul commencement amul fu mu yem nga xam ne laaya bu nekk am na xaqiqa boo xam ne alhamdulilah amul fu mu commencé amul fu mu yem parce que melo yàlla la te melo yàlla nag alhamdulilah ni jëmmi yàlla toll loolu lay décrire et alhamdulilah l'islam nag ma jëloon ma ne mën nañ ko jël kër wala ab dëkk boo xam ne ñetti kër ñoo fa nekk dëkk boobu am ñetti kër gu nekk am ñetti néeg l'islam ci boppam mooy jébbalu l'islam li muy tegtal ma indi hadis bi Seydina Omar radiyallahu anhu moo solo hadis bi mu ne toog nañ ci mbooloo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye ñëw dëkkmal mbooloo bi xammi wuñ ko ci dëkk bi mu wóor leen ne kii gan la waaye li doy war ci hadis bi mag ñi di ko leeral mooy gan ci boppam suy ñëw ci dëkk da nga ko gis surtout jamono jooju ay yéreem xaw a fënd wala mu furwaase surtout jamono jooju nga xam ne nit ñi suñ daan tukki dañ daan tukki à dos de chameau ay gëléem lañ daan wor donc waaye nag li attiré seen attention mooy ay yéreem fëndul ay yéreem furwaasewul mu waaxu ba dugg ci mbooloo mi sukk ci ron yonent bi sallallahu alayhi wasallam sës ay oomam ci oomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama ñëw pour nga xamal ma sa diina alhamdulilah mu laaj ko nag ne ko lan mooy l'islam mu ne l'islam bi nga waxee ne yàlla kenn la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndawam la nga teg ci julli juróom nga teg ci woor weeru koor joxe azaka aj màkk soo ko manee mu ne ko sadaxte dëgg nga xam nga li doy waar ci nit ñi ci laaj bi sëriñ si di ko wax mooy ki nga xam ne moo laaj bi tontu bi ñëwee daf ne ko dëgg la lii wane ne moom yoroon na tontu bi avant mooy tontu bi mu ko tontu mooy li mu valider réponse bi ñu ko jox xam nga professeur su la joxee exercice wala devoir nga def ko moom mu mën la may note ça veut dire que yoroon na réponse bi avant ngay def devoir bi avant mu lay jox interrogation bi moom yoroon na réponse yi moo tax mu may la note bi mu mën la may note bi nga mérito ki nga laaj daal nga tontu mu ne la wax nga dëgg moom yoroon na réponse bi d'avance alors yemul foofu mu laaj ko lan mooy liimaan ngëm mu ne liimaan nag mooy gëm yàlla ak yonentam gëm lu faddu lu mel ni aljanna safara gëm bés penc alhamdulilah nangu dogal yeeg nattu yi ni ko laaye bi indee ci téere bi mu ne almuttaqina allazina yuminuna bil ghaib mu ne ñi nga xam ne ñoo gëm daal mooy ñi nga xam ne gëm nañ lu faddu mu ne ko dëgg la su diina yemoon foofu ba tey day noppi waaye dafa continuer ne ko lan mooy lixsaan mu ne lixsaan mooy nga jaamu sa borom ba mel ni yaa ngi koy gis et soo ko gisatut moom yàlla mu ngi lay gis an taabudullah ka annaka tara fa in lam takun tara wa annahu yarak mu ne loolu mooy lixsaan kon ñu jàng ci hadis bi Seydina Omar solo radiyallahu anhu que ne diine l'islam ñetti kër yooyu ma waxoon ci dëkk bi moo nekk ci diine ji bi ci njëkk mooy al islam di jébbalu bi ci topp di al iman di ngëm bu mujj bi di al lixsaan di rafetal alors bu njëkk bi nag am na ñetti néeg bu njëkk bi la ñuy wax a tawba tuub nag lu yàlla bëgg la tuub lu yàlla gërëm la parce que sax yàlla wax na ne xeet wi ci hadisul xudsi la meñu yonent sallallahu alayhi wasallam ne su fekkoon du ngeen mooy yàlla
dinaa leen raaf indi xeet wuy mooy yàlla di ma jéggalu. kon gis ngeen njéggal dafa rëy ci borom bi, njéggal dafa foor. tawba dafa nekk loo xam ne yow mooy wane ne jaam nga, mooy wane ne mooy kat nga, mooy tegtalit ne am na ku la sant bul mooy te soo moyee moom nga war a jéggalu, moom rek moom moo la war a jéggal, moo la mën a jéggal. ci la nag yàlla waxee ci alquran ne bëgg naa sax ñi nga xam ne alhamdulilah ñooy njéggaafoon yi, bëgg naa ñi nga xam ne ñooy ñëw di jéggalu. inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. kon mbokk yi gis nga moom la sëriñ bi wax ne alhamdulilah du góorgóorlu ba defe ne mooy tax doo def bàkkaar. dëgg la, lépp lu yàlla santaane jaam bi war na ci taxaw lu man. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne lépp luñ leen sant ci mbaax def leen ci la ngeen man, mooy mënoo matal yëpp, waaye lépp luñ la tere lu xaram na nga ko bàyyi tamaaman. donc lii mooy diine l'islam. tuub nag yàlla lum gërëm la, lum bëgg la, moo tax moo hubbi diinaam ñu koy wax tawba di tuub. yàlla nag wax na ne fa tuuboo ila bariyakum, dem leen ngeen tuub ci seen borom, dem leen ngeen jéggalu ci seen borom. mu mel ni dañ gàkk mu ne fatulu anfusukum, na ngeen rey seen bakkan, zalikum xeyrun lakum wa inda bariyakum, moo gën fa yéen, moo gën fa yéen ca seen kanam borom. donc yàlla dafa bëgg tuub dafa rëy, waaye soo tuubee amatuloo benn bàkkaar, ubbil nañ jaam bi nag léegi buntu bi nga xam ne mooy buntu islam, di buntu boobu jébbalu. soo gisee sax islam ci boppam alhamdulilah dafa méngoo ak marhala wala martaba bi nga xam ne moo njëkk ci maqama boobu di l'islam, muy tawbatu tuub. alors soo tuubee nag ba set nag nga door a mën a ñëw nag ci li nga xam ne alhamdulilah ñooy ponk yi, di ko def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. loolu la ñuy wax al istiqaama du dara lu mooy lépp lu yonent sallallahu alayhi wasallam def nga defee ko nam ko daan defee. te alquran moo ñu jàngal lool, laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasanat liman kaana yarju llah wa yawma al axir wa dhakara allah kasir. yoon ne nañ leen yonent boo xam ne mooy seen royukaay bu mucc ayib. kon lépp lu ñuy def dañ ko war a def na ko yonent bi daan defee. hatta julli ba mu jullee def ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee ma julli. hajj noonu la, azaka noonu la, koor noonu la, lépp lu ñuy def daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy modèle bi nga xam ne alhamdulilah c'est le modèle universel pour tous les temps. alhamdulilah jamono bu nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñ seetu. moo tax may wax ne sëriñ bi nga ñëw pour topp ko du dara lu mooy jegelal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam. xëcc gim lay xëccal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jukka ki melo ba mu jege la moo tax nga koy topp, ndax ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dunduloo ak moom, waaye nag sëriñ bi moom mandi na ci yonent bi, topp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni moom, ba xam jikko yi nga xam ne moo nekkoon ci yonent bi alhamdulilah mu soloo jikko yooyu yëpp. kon yow nga ñëw ci moom ngir yonent sallallahu alayhi wasallam, moo tax sooy dem ci sëriñ jëmmam taxul, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay xencu di ci moom, gëtt yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la yóbbu ci moom. moo tax fala budda war na melowoo melo yonent bi, war na yor jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah pour nga xam ne doo gis lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom. alhamdulilah soo ñëwee nag ci istixaama boobu nga xam ne mooy jubal li yonent bi daan def nga defee ko noonu, kon am nga li ñuy wax njub, muy ñaareelu martaba bi wala ñaareelu marxala bi ci biir l'islam. nga jógee fa nag am ñetteel bi, moom la ñuy wax alhamdulilah taqwa mooy lan? taqwa mooy ragal yàlla. xam nga am nga tawbatu tuub, am istixaamatu lii ñuy wax jubal, ba pare nag nga am taqwa lii ñuy wax ragal yàlla, muy ñetteelu néeg bi ci kër gu njëkk bi ci biir dëkk bi ñu koy wax al islam di tuub. soo yeggee foofu comme hadis bi indi woon na ñetti maqamaat alhamdulilah, te dund nga benn bi, jaar ci ñetti néeg yi nga war a jaar, soo yegsee ci néeg bu mujj bi da ngay gis ne yàlla borom yërmande la. yàlla du sant mukk jaam mbir ba pare bàyyi ko noonu, da koy tegal condition yoo xam ne dana ko mën a def. te yàlla du la sarsi mukk loo manul yow jaam bi, laa yukallifu llah nafsan illa wus'aha. yàlla du teg mukk bakkan loo xam ne attanul ko. ci la yàlla nag di ñëw dimbale la, créer benn pont wala benn jokkuwaay wala benn transition boo xam ne moo lay jëlee ci maqama bu njëkk bi di kër googu di al islam jébbalu yóbbu la ci liimaan ngëm. pont boobu nag alquran andi ko, yaa ayyuha lazina amanu ittaqullah. xam nga taqwa nga yemoon, muy ñetteelu néeg bi ci biir l'islam. léegi nag mu créé pont bi pour nga xam ne yow mi am taqwa lay waxal, mu ne yaa ayyuha lazina amanu ay yéen jullit yi ittaqullah, ragal yéen yàlla, waxtu ilayhi wasila, te ngeen wuuti wasila jokkuwaay. wasila yàlla moo ko wax ci alquran, bàyyi andi na ko ci jawaay rasail bi muy wax kandoo indi laay yi nga xam ne
ñooy tegtal ne jaam bi war na wuti wasila boobu la njëkkee yaay lazina amanu ittaqullah waqtu ilayhi wasila beneen bi mu ne wax biir nafsaka ma lazina yadduhuna rabbahum bil qadati wala shi yuriduna wajja yaral sa bakkan ba bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi tudd yàlla subaak ngoon ngir lan namm janoo ak kanamu yàlla ñaareel bi beneen bi wa tabbi sabila man ana bi lee toppal yoonu ñi nga xam ne alhamdulilah ca yàlla la dellu soo gisee daal jaam boo xam ne yoonam daf lay delloo ca yàlla te waxtañ la toppal kooku waaye di wër rek ba daje ku mel ni man Ousmane Niass nga sukk ci ronam aslamtu nafsi jox naa la sama bakkan déedéet du noonu bàyyi daf ne watluk murabbiyan wuutal yaraatekat ci yàlla yaraatekat boo xam ne xabiran dafay nekk ku informé wu xam jamonoom xam yàlla nekk koo xam ne alhamdulilah moo tax sëriñ dafa war a informé wu dafa war a xam jamono en réalité lan mooy daw parce que mënoo umpe sa jamono yow bëgg a yare ci jamono jooju moo tax mu ne xabiran mu nekk koo xam ne alhamdulilah ku informé la waaye nag mu nekk naasihan koo xam ne dafa laa biir sëriñ dafa war a laa biir laaye biir ñan ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci yow li la yàlla may nga koy séddoog ñoom nga oyof ci ñoom nooy ci ñoom ndax ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni meloon ak dayo bi ko yàlla may su fekkoon noonu la dundee ak jaam yàlla yi kenn du hegg ci moom waaye dafa wàcc ba suufee nekk nit koo xam ne ku oyof la ba nit ñi mën a jot mu mën a jëflanteeg nit ñi jot li nga xam ne moom nit ñi mën a jot ci moom li mu andi mu ne waaye nag na nekk koo xam ne kaamilan irfanin na nekk koo xam ne xam-xamu yàlla bu mat lay am soo jëflanteeg moom rek da ngay xam ne kii xam na yàlla géeju na ci maarifatu billah waaye nag imaaman saalihan mu nekk njiit boo xam ne bu sell la lii mooy critères yi nga xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu joxe na ko ne soo ko gisee ci nit jàpp ko soo ko gisul yaa fa téye sa bopp parce que li may wax toujours ne Cheikh Ibrahim a défini les normes bàyyi li nga xam ne mooy normes yi ñu war a jaar relation entre talibé ak sëriñ Baye Niass définir na ko keneen mënu ko façonné beneen façon lépp moom wax na ko moom mooy saahibul fayda tijaniyya moom mooy ki nga xam ne mooy njaatige ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci faydu bi moom mooy sëriñ bu mag bi mooy ki nga xam ne moo yor tëbb bu mag bi et alhamdulilah léegi nag nga ñëw nag ci beneen maqama bi maanaam beneen kër gi su boobaa nag kër googu moom la ñuy wax nag liimaan mooy lan xam nga ne woon naa leen bu njëkk bi mooy lislaam jébbalu bi ci topp nag mooy liimaan ngëm nag ci xol lay nekk kon fii war nga xam ne commencé nga nag laal nag mbiru xol te yàlla wax na ne maa wasiyaani samaa'i wal ard wa wasiyaani qalbu abdil mu'min sama asamaan ak sama suuf xat na ma waaye xëj naa ci xolu jàmm bi sell kon loolu li muy wane pour nga jaamoo yàlla ca dayoom il faut que xol bi commencé jaamu yàlla wala nga yegg ba ci 3e niveau bi nga xam ne xol bi ak cër yi alhamdulilah su cër yi jaamu yàlla tam xol bi moo ko ci xol bi lay jógee xol bi mooy tëbb jaamu gi nga xam ne ñaar ñi dinañ bokk jokkoo su boobaa nag nga nekk nit ku mat di aarif billahi alhamdulilah léegi nag li nga xam ne mooy liimaan ngëm googu marxala bi nga xam ne moo ci njëkk mooy dëggu xam nga nit ki su dëgguwul ala kulli halin moom mënul wut kando il faut nga dëggu pour nga mën a am kando ci boppam dafa laaj dëggu parce que dafa laaj ay conditions dafa laaj aussi ay conditionnalité alors dinaa ko leeral pour nga wut sëriñ du da ngay ñëw rek nit neex la nga jox ko sama bopp waxoon naa ci épisode bi passé ne man su ma bàyyi fanaan ànd ak bàyyu kii man ma ñëw ànd ak doomam su ma fi jógee suma doom dafa war a ànd ak ay sëtam dëgg la du dëgg mën naa nekk su fekkee la sa bàyyi doon gis ca bàyyu kooka doom ji taxawee na baayam ba topp ay tànkam su boobaa mën nga ànd ak moom ngir jël fa lool ndax li tax ñuy topp sëriñ wax naa ko léegi bi may andi bàyyi li mu wax ne kan mooy sëriñ ni mu ko définir alors kii la ñuy may daal kii mooy maye waaye ki ñuy may nag daf la war a leer ne la ngay wut si mu ngi ci moom alors su boobaa nag mën nga ko jébbal sa bopp moom la mag ñuy wax ne ki deewul soo ñëwee ci moom pour mu rey la doo fa jëlee ak dee donc sëriñ nekkul mbir moo xam ne da ngay ñëw rek mu neex la nga ànd ak nit wala sama baay fii la nekkoon fa lay nekk loolu amul ci diine l'islam affaire u l'islam du ndono affaire u l'islam duñ ko donnante Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu wax na ko mu ne su doon loolu la mbir maa nga fële ci aramayni sharifayni fële ba léegi duñ ko gis fii ci Afrique te ñëw na fii ba Afrique mu nettali benn shérif bu weex ba ay tuñam weex benn nit ku ñuul ba ay tuñam ñuul kee nga mandi ba tubarkalla ci xisa bu gàtt bàyyi daanoo ko jóg di buuxante pour ñëw ci sëriñ bi nit ñi di ko téye ko dóor ko bu max bi mu ñëwee ba yegg ci sëriñ bi mu ne ko defe nga ne lii mën naa am nga ñuul ba war naa xam nga ñuul ba say tuñ ñuul man ma weex ba su may tuñ weex maay doomu yonent bi di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah yow ngay nit ku man may jullit di xeetu yonent bi alhamdulilah yow ngay nit ku ñuul di doomu yéefar ñu di la màggal man di ma doyal mu ne ko déglul yow ñuul nga weex nga ba say tuñ weex nga wax waaye ñuulal nga sa xol ci mooy yàlla ba bi la nit ñi gisee gis ci sa kanam gi su
suma kanamu baay gu ñuul googa wala maam ju ñuul jóode bañ jaawaleel ak sama maam moo tax ñu di la dóor di la bomax mu ne man ñuul naa naam waaye weexal naa suma xol ci jaamu yàlla ba weexaayu xol boobu fës ci suma kanam gu ñuul gi ba suñ ma gisee gis sa weexaayu maam ci man moo tax ñu di ma màggal alhamdulilah loolu jàngale na ne mbir yi nekkul ci ndono mbir yi ala kulli yàlla ci loxo yàlla nekk tey ñun xamuñ sikki sàkkane soo demee Medina Baye lépp loo bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga fa lépp loo bëgg ci Seydina Cheikh Ahmad Tijani mi nga fa radiyallahu taala an lii nag moom mooy li nga xam ne mooy coobare yàlla di lemmeeku waxtu wu ko neexee di ko toxal encore ci ñu ko neexee alhamdulilah marsaba bi nga xam ne moo njëkk ci liimaan boobu moom la ñuy wax sidqu moom la wax léegi di dëggu su fekkee dëggu nga nag ba jokk ci sëriñ nga xam ne soobu nga ci yoonu góor yi di tasawuf dafa am nag yum la war a jox yoo xam ne alhamdulilah moom ngay jëfee muy ay wirdu yoo xam ne ñu ngi koy wax lazim alhamdulilah lazim nag mooy taqoo ci wolof di nga ko def suba soo jullee suba teel di nga ko def soo jullee asru di takkusaan di nga def wasifa soo jullee maghrib alhamdulilah di nga zikkër bi nga xam ne tijaan yi dañ koy def ci mbooloo di asru juma nga xam ne chaque ajjuma suy jant di dugg dinañ ko def lii mooy ponk yi nga xam ne dinañ la ko jox muy ponk yi nga xam ne arkaan yi ci la bokk waaye nag aada bi tamit ci la bokk dinañ la jàngal tegginu xadra bi dinañ la wax tariqa tijaan yan mooy aada bi lan la bëgg nan nga war a mel ci sa wayjur nooy mel ci jullit ñi loolu mooy teggin bi loolu it ci la bokk moo tax tariqa tijaan danañ la leeralal ay ponk yi nga xam ne ñooy arkaan yi leeral la aussi li nga xam ne mooy aada bi soo ko jàppee doo ko bàyyi ba ngay dee doo ko booleeg beneen yoon doo ziar wali wu doonul tijaan di nga lazim suba lazim ngoon et cetera di nga julli ci waxtu ànd ak laab yii arkaan la yoo xam ne mënul ñàkk jëw fala budd tijaan bi def ko pour nga nekk tijaan leneen yi nag mooy rafet njort ci yàlla alhamdulilah ak ci jaam yi fonk say wayjur alhamdulilah li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko bépp jullit yooyu bokk na ci adab tarixa bi alhamdulilah soo jógee ci dëggu googu nga ñëw nag ci deuxième tomb bi nga xam ne mooy ñaareelu néeg bi ci ñaareelu kër gi moom la ñuy wax al ixlaas sellal sellal nag yàlla indi na ko ci alquran yàlla wax na ne wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin digaluma leen lu may ngeen jaamuma na ngeen ko sellal loolu mooy diina kon yàlla dafa am solo ci li sellal moo tax mu ne duma dëñ di segg li ngeen nekk ci koom ba ci li gën a ndaw ci li sell alors loolu la yàlla soxla yàlla soxlawul jëf ju bëri wala jëf ju ndaw yàlla lim soxla rek mooy bi ngay jëf-jëf ji fan nga taxawoon est-ce que jëf ji sell na parce que damay wax souvent ne laaye boobu hadis bi dafa ñëw pour renforcer ko inna allaha tayyibun la yuqbalu illa tayyib yàlla dafa sell du jël lu may lu sell lu tilim yàlla soxlaw ko moo tax jëf ji su fekkee dafa ànd ak bakkan rek yàlla daf koy sànni foofu nag ci lixlaas da ngay gis ne da nga fa fekk sidqu da nga fa fekk alhamdulilah dëggu gi nga xam ne mooy tax jëf booy jëf nga mën ko sellal jëf ci ñeel yàlla lixlaas mooy lan mooy bi nga ne bëreet pour jëf-jëf ji yàlla tax ngay jëf la ngay jëfit jëf ji sax nga dem ba jàpp ne ci yàlla lay dal yàlla jëf-jëf ji gën naa for loolu moo tax Baye di wax ne foofa di nga fa gis li ñuy wax muxlis parce que indi naa laaya bi muxlisiina lahu diin sellal bi mooy diina Baye nag mu ne muxlas mu nga fa muxlas moo gën a for muxlis waaye ñoom ñaar ñoo sës mu ngi mel ni nga ne saadiq ne siddiq bi moo gën a for saadiq bi waaye ñoom ñaar ñoo sës donc saadiq bi muxlis siddiq bi muxlas loolu yëpp alhamdulilah daje nañ ci daraja bi nga xam ne moom la ñuy wax di al ixlaas moo tax lixlaas dafa for soo xoolee ba tey kër gi nga xam ne dugg nañ fa ñaareelu néeg bi moom moo tombee ak maqama bi parce que ñaareelu néeg bi moom mooy liimaanam te ci maqama liimaan lañ nekk donc beneen néeg bi nga xam ne nag bi nga demee ba sellal li ngay sellal lan la ni nga amee woon istixaamatu ci li nga xam ne diina santoon na la ko noonu nag alhamdulilah ngay amee lixlaas ci ponk yi nga xam ne tarixa bi moom la gàll su boobaa nag nga am ñetteelu degré bi maanaam ñetteelu néeg bi ci biir kër googu moom la ñuy wax tumaninatu mooy lan mooy dal jaam bi bés bu demee ba xol bi laab allah bi zikrillahi tatma'innul qulub xol bi zikr na tudd na yàlla parce que tariqa zikr la turuq yi yëpp moyens yi nga xam ne moom lañ lay jox maanaam contenu bi nekkul dara lu mooy zikrullah taala tudd yàlla moo tax may faral di wax ne sufiyanke yi arme bi ñu yor mooy zikrullah taala loolu la ñuy yaree képp ku ñëw ci ñoom alors sooy tudd yàlla nag faskuruni askurukum tudd ma tudd la yàlla li mu wax ne
tudd ma tudd la kon tudd yàlla dafa foor yàlla wax na ci hadisul quds ne ana jalisu man zakrani ana mawisa zakrani maa ngi toog ak ñi may fàttaliku maa ngi ci seen biir suñ may tudd mu waxaat ci beneen hadisul qudsi ne képp ku ma tudd ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo bu gën a rëy boobu mu waxaat ne laa ilaha illallah ci hadisul qudsi mooy suma tata képp ku tudd yàlla dugg nga ci suma tata képp ku dugg ci suma tata musal nañ la ci mbugal laa ilaha illallah izni man qaala laa ilaha illallah daxala izni wa man daxala izni amina min azabi kon gis nga tudd yàlla dafa foor lii la turuq li yor mooy seen arme loolu yaay yëpp yonenti wali yi yëpp liñ yor mooy zikrullah taala loolu mooy seen arme te tudd yàlla dafa foor ndax mooy fóot xol parce que xol bi ci la yàlla war a wàcc te pour mu wàcc ci xol bi da nga koy defar ba mu sell te li koy defar fóot ko mooy tudd yàlla soo tilimee mën nga jël saabu ak njàmpe fóot sa yaram ba mu set waaye xol saabu ak njàmpe du ko jot waaye yàlla wàccel nañu moyen boo xam ne mën na raxas xol muy tudd yàlla di zikrullah taala fii nga gis ne alhamdulilah tudd yàlla dafa am solo waxtu woo xam ne dem nga ba lu yem ni misqaala zarra ci xol bi ci bokkaale yàlla nekkatu fa alhamdulilah yàlla wàcc ci xol bi moo tax yàlla wax na ne jamais commettre quelque chose à ses côtés parce que yàlla alhamdulilah mooy buur bi nga xam ne jaamu ko wa amul beneen buur boo xam ne jaamu ko wala ñàkk ko jaamu dina indi njëriñ wala lor ndare yàlla subhanahu wa taala kon kañ kooku du nangu nga dendale ko ak leneen moo tax mu ne laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha nga ñëw nag ci ñetteelu tomb bi moom la ñuy wax tumaninatu mooy dal su jaam bi zikree ba xol bi sell da ngay gis ne xol boobu dafay commencé am tamkin dafay commencé am dal fi nga dalee nag jeexal nga kër ñaareelu kër gi alhamdulilah yàlla war a créé waat beneen pont boo xam ne moo lay defal transition nga jëm ci ñetteelu maqama bi di al ihsan di rafetal pont boobu nag yàlla wax na ne ayaatu nafs mutmainna irji ila rabbik radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati ay yow bakkan bi dal mooy bi nga xam ne am na tumaanina na nga rañaan nag jëm ci sa borom soo rañaanee nag ba jëm ci sa borom fi ngay amee nag radiya door a am mardiya radiya mooy lan mbokk yi radiya mooy jaam bi nga xam ne lépp lum def alhamdulilah lu borom bi def gërëm na xam nga moo tax nitu yàlla yi ki nga xam ne sax alhamdulilah dëddu na dañ koy wax radiyallahu anhu mooy ngërmande yàlla ñeel ko su dee yonent la jullik yàlla ngay wax alors radiya boobu nag alhamdulilah mooy lu borom bi def gërëm nga lépp loo xam ne borom bi def na ko nga gërëm nag su boobaa it yàlla moom lépp loo def moom it mu gërëm xam nga jaam bi su xiifee yàlla la su maree yàlla la su feebaree yàlla la su ñàkkee yàlla la lépp lu ko mën a dal su ci gisee yàlla alhamdulilah situation bu mu mën a doon bu gis ne yàlla ko teg yàlla koy dindi su boobaa nekk na jàmm nangul na yàlla lépp lu jóge te loolu ponk la ci tariqa tijaan bokk na ci aadab yi nangu ndogalu yàlla yi tijaan dafa war a nangu ndogalu yàlla su boobaa nag yàlla ne ëppoo ma ngor man it al mardiya ma delloo la ko su boobaa nag nafs bi da ngay gis ne dafay ñëw ci nafsul kamal te kaamila boobu mooy nafsu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la nag fadxuli fi ibaadi duggal ci samay jaam kon mbokk yi gis ngeen Abdullahi fa mu nekk donc jaam sori na il faut nga transcender lii yëpp alhamdulilah yàlla door la wax fadxuli fi ibadihi wadxuli janna gis nga aljanna fi mu ko laq encore ni mu soree donc mbir yi mbokk yi yombul il faut que ñu góorgóorlu il faut que ñu liggéey il faut que ñu xam ne yoon bi am na et alhamdulilah moyen yaa ngi fi li des rek ci ñun la dépendre ba Cheikh Ibrahim ñëwee rek radiallahu taala anhu la mbir yi yëpp yomb la mbir yi yëpp reer la mbir yi yëpp facile ci ñun moo tax mu ne tawaltu wa saaltu tariq ila alxaqi li kulli muridin wasli lil xaq bil xaq lem naa yoon wi lombalal ko nit ñi ba nga xam ne képp ku jóg pour bëgg a jokkoo ak boromam et alhamdulilah dana yegg ci borom mu ne loolu yàlla moo ko defal yàlla moo ko yenkefal kon ñun li ci des rek mooy góorgóorlu incha allah càkkute fi yëpp a ngi nii ci loxo nitu yàlla yi nga ñëw nag ci ñetteelu kër gi dugg nag ci benn néeg bi parce que irji ila rabbika transcende nga am nag li ñuy wax muraqabatu mooy lan mooy fuuklu mooy premier marxala bi nga xam ne moo nekk ci daayiratu lixsan daayira sellal su boobaa nag muraqaba su fiyanke yi nee nañ dafa am ñetti pàcc am na muraqaba bu ndaw muraqabatul sughra am na muraqaba bu diggu doomu muraqabatul uzda am na muraqabatul kubra muraqaba bu mag mu ne soo yeggee ci muraqabatul kubra aussitôt rek da ngay am li ñuy wax mushahadatu mooy seey yegg ci xadra yàlla moo tax sax mag ñi di wax ne ñaar ñooñu muraqabatul kubra ak mushahada mënoo leen tàqale mushahada mooy lan mooy la fusion bi ma doon wax ci émission boobu mooy daje ak borom bi mooy jokko ak borom bi moom lay wax ne bi nga jëlee tasawuf bi nga sóoboo yoonu góor yàlla yi bi nga jëlee tariqa mooy dox
mooy yoon kenn du ci dëkk yoon wi bi nga ko jëlee pour yegg si barab sàngam la fi nga war a yegg si nag mooy jokkoo ak sa borom mooy fusion boobu nga xam ne war nga ko am ak borom bi ndax biñ la joxee ay wérd nga koy zikr pour xol bi set la su xol bi demee ba sell lépp luy bàkkaar ak bokkaale dëñ na ci rek yàlla day wàcc ci xol boobu koo mën a doon su boobaa nag nga seede xadra yàlla wala xadra bi seede boppam ci sa làmmiñ parce que kii taxaw ne Mahdi moom waxut xadra bi mooy wax ci moom alhamdulilah li mag ñuy wax Moussa alayhi salaam yàlla dafa wax ak moom bi lisaan sajarati ci kaddu garab rawatina nit ci boppam defe naa ne yàlla mën na ci wax ndax wala xat karam naal bani aadam yàlla doomu aadama moom la gën a teral moom la gën a fonk wàccee ko inni jaayilun fil ardi xalifa mu nekk kuutalam ci kaw suuf kooku yàlla mën na war a wax ci moom xilaafa googu ci naka parce que xilaafa yàlla mag ñi wax nañ ci ba sonn alhamdulilah nit ñi war nañ ci bàyyi xel yàlla mi nga xam ne alhamdulilah foo nekk rek mu nga fa ak yow wa maakum aynamaa kuntum foo nekk rek yàlla nga fa te xalifa bi mooy ki nga xam ne bëggoon na dem barab manu faa dem ndax am na beneen xaajo mu ne wuutuma fa wala doon na dund ak yow dee fàddu mu ne wuutuma comme doom ak baayam ci këram wala mu waroon a ñëw fenn comme jiitu réew wala keneen ne yow wuutuma nga war ko wuutu parce que am na yeneen xaajo wala kàttanam dem ba lott ci dara dooleem alhamdulilah mënatul def loolu nga wutu ko fa waaye yàlla huwa ala kulli shay'in xadir dooleem mën na lu nekk kon noo koy wutoo wa maakum aynamaa kuntum yàllaa ngi fépp kon wuutu ki lan la nan ngay wutoo borom boobu nga xam ne alhamdulilah mu ngi fépp aynama tawulu fa samma wajhullah foo tourné encore kanamu yàlla yàllaa ngi foofu encore ànd ak yow kon nag ala kulli alin xilaafa googu war nañ xam lan la xilaafa anillah dafa doy war dafa raglu parce que ki nga xam ne wuutiwul ci dara lootul ci dara foo tourné yaa ngi janook moom mu ne def naa nit mu nekk suma xalifa war na won ne nit warta caaxaan on vous a pas créé pour nga nekk fii di fo rabbana maa xalaqta haza batilan yàlla fowul foluwul yàlla tabaraka wa taala dafa sàkk jaam bi pour mu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudooni bindul jinne ak nit lu may ñu jaamu ko alhamdulilah jaamu googu nag war a yegg ci nga xam ko li ibnu abbas radiyallahu anhu waxoon alhamdulilah mu ne illa li yaabuduni illa li yaarifuni mu ne jaamu yàlla du dara lu mooy xam ko mooy ñëw nag ci ñetteelu marxala bi nga xam ne gannaaw bi nga amee musaada moo nekk ci biir lixsaan alhamdulilah moom la ñuy wax al maarifatu billah di xam yàlla nga xam ne moo la taxoon a jóg alhamdulilah da nga ñëwoon ci musaadatu maanaam mooy jeex alhamdulilah jeex ci lan jeex ci yàlla fusion bi nga xam ne bëggoon nga ko alhamdulilah pour janoog sa borom jokkoog sa borom ba nga xam ne nekkatoo fa li alquran wax kullu shay'in alikun illa wajhu lépp sey na alhamdulilah kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram wala laay ba qul jaa al haqa wa zaqa al batil inna al batila kana zahuqan am nga ko alhamdulilah léegi nag mu ne waxal su dëgg ñëwee neen dem mu ne neen googu mosu fee nekk innal baatila moom kaana zawuqan ci nekk sax ci nekk ci neen la nekkoon bi nga xamee ne yëpp am na comme mu ngi yëg di gis di bëgg di bañ samp kër ami njaboot defe na ne am na waaye amul yàlla rek moo fi mas a nekk bi lépp xamee it moom rek moo fi ne su fi lépp jógee yàlla moom rek moo fi des moo fi nekkoon bi dara xamagut su fi lépp jógee moo fi des alhamdulilah li feeñ lépp moom la li nëbb lépp moom la lii la yàlla alhamdulilah tudd ci suratul hadid nga xam ne mooy identité am moom borom bi subhanahu wa taala alhamdulilah dinañu jëlaat ci deuxième partie bi alhamdulilah gën a leeral ñetti kër yi ñu tudd marxala bu nekk nan nga koy dundee ak lan la wundu incha allah taala ba nga xam ne alhamdulilah dina gën a leer ci yenn jaami yàlla yi waaye daal lii mooy diina lii la hadis bi andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah mënta alhamdulilah comme nit la woon di dund rek daay mënta dee kon day weddi laay alquran kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund rek di nga mos dee te lépp lu yàlla wax daf koy appliquer ci yonent sallallahu alayhi wa sallam pour mu wàcc ci noonu ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana moom mooy exemple bi nga xam ne alhamdulilah ci la ñëpp war a roy moo tax may wax yegg ci yàlla bi sax alhamdulilah ak gis yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam dund na ko wax na ne gis na yàlla raaytu rabbi la wax gis naa sama borom ala surati sha'bin ci melo waxambaane kon nag ñun gis yàlla defe naa ku koy weddi jamono ji alhamdulilah dana nekk lu naqade lay waaye xegg ci yàlla ku koy dëgëral dana nekk lu neexa lay alhamdulilah ñu ngi sant di gërëm alhamdulilah Barhamiennes TV nekk la vision de la fayda autrement alhamdulilah di gërëm mbokk mi macha allah Seydi Omar Ndiaye
di gërëm équipe bi yëpp macha allah di gërëm aussi suñu sëriñ Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo alhamdulilah yàlla may ko wér yokk ko daay man alhamdulilah jaam la boo xam ne yàlla rek la xam jaam la boo xam ne bàyyi rek la xam jaam la boo xam ne Mawlana Cheikh sëriñam rek la xam moom rek la xam macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla alhamdulilah ñaan bi mënul doy daay man ndax ñun suñ toogee tey di wax lii alhamdulilah foofu la ñu jógee li ñuy wax peccum liir su neexee rek yaatee ci mbagg yi alhamdulilah di gërëm sëriñam macha allah Mawlana Cheikhul Khayri di ñaan yàlla mu guddal ko fan guddal fanam lool may ko wér di ko defal di ko ñaanal taalibe yi yëpp macha allah di ko ñaanal jama bi yëpp ñu nit ñu ngi sant di gërëm jama bi nga xam ne macha allah fa la ñu jógee ci jama Sicap Mbao alhamdulilah ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi mag ñi ak xale yi wala taalibe yi yëpp daal ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi yàlla fay leen baax bi jaay rasulullah di ndokkelaat encore xalifa bi Cheikh Mouhamed Al Mahi ci tukki bu rëy bi ñu ñëw alhamdulilah ak délégation bi mu àndaloon yëpp di ko ñaanal yàlla daayiman ak njaboot Cheikh Ibrahim yëpp di gërëm suñu xalifa bi alhamdulilah fii ci Dakar di Cheikh Mouhamadul Amin Niass alhamdulilah yàlla yokku wér yaram wi yàlla barkeel njaboot gi yàlla sàmm ko yàlla defal ko alhamdulilah imaamu Medina Baye Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé alhamdulilah yàlla dëgëral ko yàlla yokk ko wér yàlla sukkandiko ci liggéeyam di ko ñaanal alhamdulilah porte parole faydu bi di Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé nga xam ne liggéeyam ñëpp gis nañ ko ñëpp gis nañ li muy liggéey kooku nekkatul ku ñuy présenté léegi macha allah li ñuy ñaan rek yàlla dëgëral ko yàlla yokk ko fan wu gudd alhamdulilah ak njaboot Cheikh Ibrahim yëpp di ñaanal mboolem muqaddam yi di ñaanal mboolem jullit yi mboolem taalibe yi alhamdulilah di ñaanal alhamdulilah une dernière fois ñu nit yàlla may ñu wér alhamdulilah ak kattan ba ñu mën a continuer alhamdulilah lii te mu nekk luy jëriñ jaam yi wa axiru daawana alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim man ku ma woo ci baay ma wisi la ala ya